des couturières et essayistes de Malika. Qui dit que le président Sey, de nous voir à charge en bip, de nous un bol au mifitéo. Déjà, je fais le son qui le fait y finir. Yep, nous gourmons à nous diguer ni déjà le douane pas saho. Beaucoup nous y aurait nous un artisan yep déjà un jour goussau déjà un bolem qui le fait finir. Quel gain compte à ne bar bar de refaire le famille. Contane bu baakha baax comme sen bay mom lañuy rendre hommage mu do secteur bi liguey lu beuri ci artisanal conté ji buñ ko délo ndukol dañ nan warna dañ nan jaaduna kèn duné lutax kèn duné dédét ndax sonal na artisanal xéxal na artisanal défal na artisanal lu né xamou fa dogu mala show bi nga ci doli di wax ni nak comme tay ji mom mo waral lepp nga xamanteni mom lañuy rendre hommage ñu bëggon ñu ubbé ko ñaan di jox suñu bay bé mu ñaan ñu soga jall ci waxtaan bi بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد l'ikhlas daf ko ande sayyidina muhammad ñaan yalla mo motal ñuko ci jamm ak salam a'udhu billahi minash shaitanir rajim la hawla la quwwata illa billahi al'azim بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم آمين بسم الله الرحمن الرحيم رب العالمين تبارك وتعالى مبارك جيغل di nuyu wa association bi yep di nuyu kep ku fi tew di ñaan suñu borom yalna yalla defal ñu réussite ci li nga xamni mom lañu taxawal bu ko defé ñi nuyu bu baax suñu mag gi nga xamni mo def ñaan sank di haj modi fay di ko ziar bu baax tabarakallah yalna yalla nangu ñaan yep association bi yalla dafa dogal ñu nek ay artisans waye nak luñu nek artisans di yëngu ci walu aduna ñun faté wuñ suñu walu diiné motax association bi def ben programme ni nañu jëm di def ben waxtaan bo xamni dañ koy def par aljuma di ci fatlikou suñu walu diiné muy lu rafet ma sha Allah ñun ñu tek ko ci suñu ñu tek ñu jox ñuko ñukoy jema taxawé man ak al imam wala oustaz al haji lay ñi ngoy nuyu bu baax di rafetlu bu baax taxawayam di len sédel ni wax deug yalla association bi bëgg nañu diiné ta fat jitaluñ seen aduna ci seen diiné lolu dal ma len koy sédel di rafetlu bu baax xamni temps bi mo xawa xat waye dal ñi ngi sant ñep di gërëm ñep ci turu imam yi ak yenen oustaz yi nga xamni ñi ngi ci biir association bi ndax ay teer lañu certes waye nak ñom faté wuñu seen walu diiné ñi ngi koy dund bu baaxa baaxa baax bu ko défé kon ñi ngi gërëm ñep benen bi ki nga xamni moy señ amdi mustafa cham ñukoy ñaanal suñ borom yalna yalla dolli léram yalna yalla yeureum ko yalna yalla xare ko aljanna ndax ku manona taxaw njabot la lu bari jangal nañu ko ci façon bo xamni da la koy jangal bref ben bis rek ma ci netali ben ki wacce fofu dama musa wara dem ci kërëm legi bi may dem mani nako wo ba ci ag mani ah tay jarul makoy wo parce que heure bi normalement dina ko fa fek bi yalla dogale ma dem ba kërëm fek mu genn ma wo ko mudi ma man dama genn mais soriwuma ma gi ñew bi mu ñewé lim ma jëk wax mudi ma un professionnel warul dem di séti kenn te wo ko téléphone benen bi mudi ma
téléphone da ngay out téléphone bu baax ba paré boy wax na nga wax wax ju leer bu féké da ngay déglu sax audio nga mëna ték audio bi ci kaw table tim ko waye audio bo xamni bokoy déglu dang koy taf ci sa nop néna professionnel waru ko def muy benn leçon bo xamni duma ko faté mukk yalla nako ko yalla fay yalla nako ko yalla fay kon ñi ngi yamalé fofu cadeau yi bu baax bëggu ñoo dugg di lim kenn waye da ñi ngi gëreem ñepp di sante ñepp di tatagal ñepp yeneen ñu bayiko ak ñi ci dess assalamu alaykum wa rahmatullah.